assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi daa am benn waay boo xam ni daa bokkoon ci ñi doon xëccoo mairie yi nekk boori ndakaaru muy mairib Géejawaay yàlla dogal nag kii may wax moo gañe mairie bu Géejawaay ñu di ko wax Ahmed Aidara bi mu gañee le 1er février bi passé yàlla dogal mu dem télé bi mu demee nag mu am ay kàddu yu mu fa yëkkati ci biir kàddu yooyu am na lum ci wax loo xam ni loolu laa bëggoon ñu déglu ko incha allahu taala bu nu ko dégloo ba àggal loolu mooy doon sunu fàttali ak yéen incha allahu taala. wuy ma. ndam moom day ñëw. ñu jël expression mère par force gars yi ne xanaa waa ji gëmul yàlla. ba naan par force. ma ne sama maama ko njëkkee Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. borom bi la poñe. ne ko li ma bëgg di nga ma ko defal par force. xam naa loo xam ne bu ma ko waxee. sa jaam yi dootuñ julli dootuñ wóor te buñ dee dem àjjana. yàlla ne ko bul ma yàqal. kon nag mbokk yi dégg ngeen li mu wax. léegi nag nee na maamam. moom lim jublu ci maamam saa yu ko masaana wax mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ni mu ko waxee léegi nag man maa ngi ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam digganteem ak yàlla wane ni ay kaddu yi mu wax moom Ahmed Aidara ay kaddu la yu soreek dëgg lool ay kaddu la yu soreek dëgg lool keneen nag lu mu wax ak yàlla moom xaw ma ko ndax sama xam-xam bariwu ci waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam mësuta wax ak yàlla ci ton bi Ahmed Aidara di wax lim wax ni sore naag dëgg lool yenn saa yi da ngay déglu doomu aadama di ko naw ci ay kàddoom ba benn bés mu tàmbali yëg boppam dugg ci loo xam ne danga koy xeeb lool mbokk mi wane na ko tey yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki ëppoon yar ak teggin digganteem ak yàlla yonent bi musta taxaw ak allahu subhanahu wa taala naan ko dinga ma defal jëf sàngam par force lii Ahmed Aidara wax bu doon dëgg kon day mel ne yàlla ak yonent bi dañuy teg dil ci kaw nit ñi te yàlla ak yonent bi duñ teg dil mukk abadan daa mel ne yàlla am na lu muy def di ko nëbb yonent bi xam ko ba koo siiwal loolu amut sore naag dëgg te wax ji àndut ak yar àndut ak teggin si Ahmed Aidara mii nañu déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla oowee mu ñëw ci moom yonent bi toog yàlla toog te kenn ku nekk ci ñun ñii tey ku mus a dem palais wala boog ma jël exemple ci man suñ ma yóbbu woon palais tey fu ne danaa fa xool pour xool lan moo nekk biir palais pour dañ kumpa am na ñoo xam ne sax dañuy sinap pour mën ko wane yàlla bi mu wooyee rasulullahi mu ñëw toog ci moom yonent bi dafa toog ànd ak yar sëgg fi mu sëgg mënu koo siggi sax ndax yar ak teggin ba yàlla ni maa zaaxal basaru wa ma taxa nee na yonent bi de bi mu ñëwee xoolul gauche xoolul droite xoolul ci kaw xoolul ci suuf daf ni dégg fi mu dégg rek lépp ngir lan ànd ak yar ak teggin ci man bëggut a xool fu ñu ko xoolawul mukk ndax yar ak teggin gu am ci moom mbokkum jullit ki mel nii ba yàlla seedal ko lii ndax dina taxaw ak yàlla naan ko par force ndax dina taxaw yàlla ne ko xam naa loo xam ne su ma ko waxoon sa jaami duñ la jaamu déedéet beneen a ngi nii mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaay jóge màkka dem madinatul munawwara maanaam bi mu nekkee màkka da daan julli di jublu baytul maqdis kaaba gi nekk ci diggante bi ba mu demee madinatul munawwara di julli di jublu baytul maqdis kaaba gi nekk ci gannaawam te yonent bi li ko gënal mooy mu julli di jublu ci kaaba ga waaye am na teggin ci digganteem ak yàlla ba rus na ko ñaan ni ko yàlla may ma may jublu ca kaaba ga rus naa ñaan yàlla loolu su demee bay julli rek day yëkkati ay bëtam di xool ci kaw asamaan si waaye bëggu la ñaan sax ndax kersa gum am ci digganteem ak yàlla ak teggin gu bari lool yar ak teggin gu bari lool saa bu bëggee julli rek xool ci kaw asamaan si ba mu yàgg daal di doog a kàbbar julli ba yàlla xam na ne yonent bi lii moo ko gënal muy jublu màkka waaye am na tegg na kersa pour ñaan ma ko yàlla xam na li yonent bi bëgg yàlla ni ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha
fa walli wajhaka shatra al masjid al haram wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra mu ne ko yow day yàlla gis na ngay xool ci kaw saa yoo bëggee julli ngir lan ngir bëgg a jublu Màkka rek léegi nag danaa la bàyyi ngay jublu fa nga bëgg muy Màkka léegi jublu fa mbooleem kuy ab jullit di julli jublul Màkka léegi loolu teggin la gu doxoon diggante yonent bi ak boromam ngir am kersa pour ñaan ko li mu bëgg allahu akbar mbokkum jullit ki am teggin gu toll ni ci yàlla ndax dina taxaw yàlla ne ko par force déedéet ndax dina taxaw yàlla ne ko xam naa loo xam ne su ma ko waxoon sa jaam lu ñuy jaamu déedéet mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan ñaan yàlla da ngay yéemu ci teggin gim jox yàlla déglul ma jox la benn ñaan yonent bi mas naa ñaan yàlla naan ko yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn da ko doon wax ne ko yàlla yow mi nga xam ne yaay boromuk dund yaay boromuk sax yaay ki fi sax yaay ki nu moom yow yàlla man Muhammad day sa yërmande dong lay sàkku nga xettali ma ci bëgg naa nga xettali ma ci sa yërmande ju yaatu ji ndax kenn mënu maa xettali ku dul yow yàlla ni ko aslih li sha'ni kullah yow yàlla suñ borom baaxalal samay mbir lépp ci sa yërmande ndax samay mbir mënu ma cee baaxal dara budul sa yërmande rek danaa sànku ndax samay mbir dara du ci baax ndax mënul ma sama bopp dara yow yàlla rek laa yaakaar yonent bi di wax li yàlla ni ko wala takilni ila nafsi tarfata ayn mu ne ko yàlla bul ma bàyyeeg sama bopp lu toll ne xef ak xippi boo ma bàyyeeg sama bopp lu toll ne xef ak xippi rek danaa sànku ndax mënul ma sama bopp dara yow suñu borom ku lott laa ku néew kàttan laa yow rek yaa ma mënal dara yow allahu subhanahu wa taala di ko wax yàlla naan ko bul ma bàyyeeg sama bopp lu toll ne xef ak xippi Ahmed Aidara kon ku mel nii ci yàlla ndax dina taxaw ak yàlla naan ko par force ndax dina taxaw ak yàlla naan ko xam naa loo xam ne su ma ko waxoon sa jaamu duñ la jaamu subhanallah Ahmed sa kaddu yii day sore naag dëgg lool bu fekkee nag da nga ko waxoon ngir njuumte maak yow noo bokk yam ci yàlla ay jaamu yàlla lan nanu jéggalu allahu subhanahu wa taala ku bari yërmande la su fekkee da nga ko wax ngir bëgg ku la naw lii kenn du la ci naw ak xeebel dong nga ciy jëlee benn ci man léegi nag fàttali gi mboolem jullit laa koy fàttali ñu xam ni lii ñu la dégg nga wax ko du dëgg ay waxi caaxaan la ay waxi tappale la bàyyi leen di fowee yàlla su ngeen bëggee ñu naw leen su ngeen bëggee ñu faa leen bàyyi leen di fowee yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla ak yonent bi dun ay fowukaay dun ay caaxaanukaay boo ciy wax bàyyil ba am ci firnde bu wér ni yàlla ko wax wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ngeen di narati naral leen ñeneen te bàyyi fi yàlla ak rasulullah alayhi salaatu wassalaam tele boobu nga ko doon waxee nag am na mbokkum jullit bu baax ba fa nekk ñu koy wax Mansour Diop saa bu daara masaana bëgg a sëngeem mu jóg défendre ku masaana wax lu dul dëgg ci islam mu jóg ngir défendre ñu naw ko ci lool muy sa mbokkum jullit di sa xarit Mansour sa xarit bii di Ahmed Aidara tey wax na wax ju njuum lool wax ju so rek dëgg lool ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi lay dénk en tant que un frère mooy nga wax ak sa mbokkum jullit ni ko li mu wax du dëgg ay njuumte la na ci génnaat bu fekkee daa bëgg ko naw na wuti luñ ko nawee te bàyyi di waxal lu dul dëgg yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokkum jullit yal na nu yàlla boole defal jàmm adduna ak alaxira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu